koy tàmbaleeg l'observateur mi wax ci li xew diggante assemblée ak primature ak présidence de la république tuddee ko jeu au sommet de l'état maanaam wuure gi nga xam ne gars yi wuure nañ ko rawat na ci bëccëgu démb gii ci réew mi. ñu dem ci beneen yéenekaay Le Soleil moom ci leneen ci loolu la xëyee sax nee na journée à rebondissement politique nee na ba su démb bi daal diggante assemblée conseil économique au conseil primature ak présidence de la république yu bëri xew na fa diggante Benno ak nguur gi Sud Quotidien itam moom la xëyee ne l'escalade cooki bi la fësal moom Sud Quotidien ci diggante ñaari pàcc politique yooyu. Libération moom mbiru Prodac la wax nee na rapport de l'IGF transmis à DIC nee na IGF rapport bi mu def yónnee nañ ko division des investigations criminelles bu police. Direct News nee na taxawaayu Ousmane Sonko dana tax li nga xam ne moo war ci ku jiite réew jox lay ndomba tànk yiñ ko jox mun naax saay maanaam la ca waroon ci taxawaay ak melokaan du ko mel. ñu dem ci Le Quotidien nee na motion de censure ba waroon am ci Assemblée nationale Diomaye Faye sàkk na pexe ngir bloqué ko ba tax ci wolof Le Quotidien xëyee tey nañu Sonko mooy Diomaye. Sud Quotidien dëggal Walf Quotidien nee na démb po muusante moo am ci diggante opposition beeg nguur ci. Les Échos loolu itam la wax nee na Diomaye démb daat nay gàllankoor député Benno yi Sonko yóbbu na gatsa ci boppu nguur gi. Tribune nee na li nga xam ne mooy li yitteel askan wi dëgg fi ñu toll ni kenn du ko waxtaanee ci réew mi lu dul ay politique ak ay assemblée au conseil ak conseil économique. beneen yéenekaay Source A nee na li ñu jëlee Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo ci boppu kuréel yooyu am na yu ca xew mi ngi koy lijjanti. ñu dem ci beneen yéenekaay xool xëtam bu njëkk di Bës Bi Le Jour nee na 84 l'arme fatale article boobu Diomaye jëfandikoo démb lay wax noonu. ñu dem ci yéenekaay bi nga xam ni moom mooy L'As nee na Diomaye démb wuri na ak pexe gi mu sàkk ngir tere motion de censure am ci Assemblée nationale ngir ñu daaneel Ousmane Sonko ci boppu gouvernement bi. Enquête itam pexe Diomaye yi démb yi moom la fësal ci xëtam mu jox ak photo njiitu réew mi sax. Vox Populi nee na Diomaye Sonko fexe nañ ba lajjuloo Benno Bokk Yaakaar ci li mu nasoon. ñu jeexale ak Record jox kàddu gi Brahima Traoré di sélectionneur bu Burkina Faso ñi nga xam ne ñoo war a dajeek gaynde Sénégal yi ëllëg ci qualification Coupe d'Afrique yi match bi ci 7h ci ngoon la ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio moom sélectionneur bu Burkina nee na ñoom waa Burkina ragaluñu Sénégal